danaa la wax jullik maanaam lu ñuy tuddee witar te xam nga witar mbooleem naafila yi ma doon lim moo ci ëpp doole moo ëpp doole jullik korite moo ëpp doole jullik tabaski moo ëpp doole jullik muurug jant moo ëpp doole tamit jullik baaw naan witar moomu julligu ama am doole la moom tamit nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax ne yàlla de ku wéet la moom tamit bëgg na julligu wéet gi nga xam ne benn rakkaan rek la allahu witrun yuhibbul witra sunna yëpp yi ñu yonent bi indil sunna bii ñuy tutee witar moo ci ëpp doole waxoon naa la ko julli goo julli day toog di xaar ba mooy tàkkusaan moom kenn moo xam doole nga sëlmal rek mu yéeg ndax mooy salaatul wusta waaye yeneen ngi ci des yëpp dañuy toog di xaar boo jullee witar rek nag witar mooy laaf gi leen ni mën a yëkkati yéegal leen moo tax Cheikh na Tidiane dafay recommandé ne nañ koy fay. Ali ibnu Abi Talib dafa daan wax ne witar nag duhut lu war comme julli yi duhut lu war comme ni julli farata yi waree waaye ala kulli haal sunna la boo xam ne yonent bi daal yoonal na ko moo tax dafa daan wax ne alwitru laysa bi xatmin ka salaati walakinahu sunnatun sannaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam imaam Ahmad ak Nasaayi ñoo génnee waxi Sayyiduna Aliyu jooju. Xaasim ibnu Hamzata nee na laajoon naa Aliyu ci witar ndax moom dafa nekk di lu war mu ne daal duhut lu war comme ni julli yi waree waaye daal moom daal sunna la ci sunnaa yonantu bi yellut ci kenn mu koy bàyyi moo tax Aasim ne man de sa'altu Aliyan anil witri ahaqqun huwa fa qaala amma ka haqqi salaati fala walakin sunnatun an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fala yanbaghi li ahadin an yatrukahu axrajahu Abu Hanifa. witar moomu nag am na waxtoo mooy gannaaw bi nga jullee gexe ba pare rek witar ñëw na fu gexe jotee te diggante timis ak gexe waxtu net la juróom benn fukki minute la foofa bu jotee rek witar jot na moo gexe ñoo jote ndoor waaye dañuy bëgg na nga julli gexe ba pare witar door a nekk ci gannaaw gexe ndax yonentu bee waxoon ne def leen witar muy seen mujj ak julli moom nag waxtoom wi lu yàgg la lu gudd a gudd la moo gexe ñoo ànd ba ca xaru fajar gu dëggu muy fajaru sadiq foofa la dëróor yóbbu gexe am foofa la waxtu timit maanaam witar yam moo tax kon saa yoo tëddee boo julleegul rek te salaatoo guñ rek mën ngaa julli witar yàqut ca dara. dafa am ci saxaaba yi ñoo xam ne dañ ko doon gaawee buñ jullee gee naafila rek julli ko xam ñoo xam ne dañ ko doon yéexee ña ko doon gaawee Sayyiduna Abubakar ca la bokkoon moom daal bu musaana julli gee lu mu bëgg a naafila dafa koy naafila rek def safaag witaram dem tëri bu xeewaatee baax na dolli bu xeewaatut tamit fekk moom lam bëggoon a def na ko. ku mel ni Sayyiduna Omar moom bu jullee xan gexe rek tëdd buy génn ca jàkka ji rek teg nañ reer bi bu reeree rek dox ay tànkam ay jéego tëdd bu xaaree ba côté ay 4 heures mu door a yeewu naafile li mu bëgg a naafile ba pare door a witar benn waaye dem ci yonent bi kalaame leen ñoom ñaar yonent bi xoolu leen laaj leen kenn ku ne nu muy def Abubakar ne ko teele naafile lool ci guddi gi te yéex a tëdd Omar ne teele tëdd lool te teel a yeewu naafila li ma waroon a naafila kenn du Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne Abubakar li nga def moo gën a dal xel Sayyiduna Omar li nga def moo gën ñoom ñaar ñëpp jox na leen dëgg ndeysaanam nga xam ne boobu àttee yonent rek ko moo ko mën a àttee waaye nag ñaar bu jotee nga bëgg kenn ku nekk xam dëgg ci benn dëgg ji yàlla jéppi la waaye yonent bi rek moo mën a fekk ñaar ñu jotee génn ak dëgg mu jox leen ca dëgg ñoom ñaar ñëpp xalaa ko leexaal ngi jox ko loxo
jàllar bi ko ñoom seen bopp joxante loxo kenn du ñaan appel boobu àtte loolu yonentu yàlla Muhammad rek moo ko man loolu defal Aboubacar nii ne ko Aboubacar li nga def de moo gën a dal xel ndax julli door a tëdd moo gën a dal xel mënoon ngaa tëdd jàllale te kon doo naafila Omar nag li nga def moo gën ndax xaar ba guddi gi sori xaaj bu mujj ba nga jug di naafila foofa yool ba ca ne na mu toll yàlla dong moo ko xam kon li nga def de moo gën waaye Aboubacar li nga def moo gën a dal xel def na ko tamit gis nga keroog Makka bañ tabaxee Kaaba gi beesal ko fekk ndeysaanam benn màgget moo doon suudu ànd ba jàpp malaanam Kaaba ga mu lakk su ko defee nag loola dem nag ñu ne dañuy beesalaat Kaaba gi yàlla dogal nag bañ ne dañ koy beesalaat nag ñu tabax ba mu baax ba mu des nag war a yëkkati xajarul aswad rek teg ko ci palaasam ñu commencé werante famille bu ne na ñoo ko yëkkati ngir bëgg tiitar ñi sant Jóob na ñoo ko yëkkati ñi sant Njaay na ñoo ko yëkkati ñi sant Ñas na ñoo yëkkati fële ak Ndooy waaye booba nag siise yi xewaguñu woon moo tax tudduma leen woon ndax moom sant wi ba mu xewee yàggut yonantu bi daal da ñëw nag war noo àtte lu ngeen jotee ñi wax ko fekk ñoom ñëpp d'accord nañ ne ku njëkk a génnee baabu salaam daal lu mu àtte gërëm nañ ko yàlla dogal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fanweeri at ak juróom la am yónnee guñ ko woon moom moo fa génnee ñu ne al amin kat ñëw na kii kat lu mu àtte gërëm nañ ko mu ñëw yëkkati làmbaayam gu tedd ga lal ko yëkkati xeer wa yëkkati ko teg ko ca ne ana ñi sant Ñas ñu ne ñi ngi nii labbayka mun a jàpp leen ci koñ bi ñi sant Jóob koñ bële ñi sant Njaay koñ bële ñi sant Ndooy koñ bële mun a yëkkatee leen ndoor xanaa yéen yëpp yëkkati nga ñu ne ko waaw mu dem a dem ba tolloog doj ba mu yëkkati ko boppam placé ko ca placement boobu moo fa nekk ba léegi moo tax boo ko fóonee rek fóonaale nga jeexitalu loxob Sayyiduna Muhammad ma ko fa placé kon gis nga xatte ne leen ñoom ñeenti famille yi nga xam ne xitte woon nañ téye jaasi bëgg a xeex ba mu leen xattee ñoom ñëpp ñu gërëm xatte ba joxante loxo jàllar bi ko jox ko loxo moo tax maam Xalifa ngay wax ne xakamathu qawmu qurayshin fi rafiha alxajra wa bi maa yurdil kull kaana qadaaw wa bi maa yurdil kull kaana qadaaw boobu xatte kon loolu la ko yàlla defal wuuteeg nag benn siise ndeysaan ilimaan yu bëgg jàmm ñaar jotee ñëw ci moom kalaame mu bëgg leen a xatte bëgg kenn ku ci nekk am dëgg ci gën a dëgg gi mu laaj kenn ka lu ngeen jotee kooka lay ba wax ja jeex mu ne ko yow de am nga dëgg dañ laa tooñ mu laaj keneen ka kooka la waajal layoon ba mu jeex tàkk mu ne ko yow tamit de am nga dëgg tooñoo ba mu waxee loolu nag ndeysaanam doom ja ne ko papa ñoom ñaar ñëpp boo leen joxee dëgg dootoo xamati dëgg mu ne ko wax nga dëgg fekk ku njëkk dafa wax pare mu ne ko wax nga dëgg ku ñaareel ki wax mu ne ko wax nga dëgg doom ji ne ko papa ñoom ñaar boo leen joxee dëgg dootoo xamati dëgg mu ne ko wax nga dëgg muy ñetti dëgg mu jeex kon yonentoo man loolu sallallahu alayhi wa sallama kon witarangoog nañ koy bàyyi xel di ko julli inna allaha witrun yuhibbul witra witar moomu nag baax na lool nit ki di ko def su la wóoree ne doo xeewaat teel koo def nga naafila witar door a tëdd soo xeewaatee bul baamu xat witar ja naafila waatal loo bëgg ci guddi gi waaye bul witaraat ndax yonentu dafa waxoon ne laa witaraani fi layli génn guddi kenn ñaari witar munu cee xam koo xamee ne nag moom wóor na ko ne dana xeewaat rek la na montooram na bàyyi rek bu xeewoo mu naafila li mu bëgg a naafila door a witar mbaa mu naafila li mu bëgg a naafila ba mu des witar mu xaar bu xeewoo door koo def ba tey baax na ñaar yooyu yëpp baax na moo tax Jaabir ibn Abdallah wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku ragal ne daal du mën a naafila mujj guddi gi na witar ca njëlbéen nga mu door a nelaw koo xam ne yaakaar na ne dana yeewu ca gu mujj guddi ga na xaar ba booba mu naafila ca mujj guddi ga ndax julli gannaaw dernier yu waxtu wa dernier wu maanaam guddi ga muy sudus bu mujj ba kooku mooy salaatu mashhuda te loolu lu baax la malaaka yi dañ koy seede teewee ko tamit di ko yóbbul yàlla moo tax mu wax hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man xaafa
allaa yaquuma aaxira layli fal yutir awalahu summa li yarqut wa man tamia an yaquuma aaxira layli fal yutir aaxirahu fa inna salaata aaxira layli mashhudatun mahduratun wa daaka afdalu axrajahu imaam Ahmad wa Muslim. kon loolu nekk na loo xam ne lu leer a leer la. witar nag la ca gën a néew mooy benn rakkaa loolu lañ gën a moo ca gën a néew. am na ñu wax ne nag la ca gën a bëri wala la ca gën a mat mooy fukki rakkaa ak benn wala fukki rakkaa ak ñett. abi ayub al ansaari yu mu ne yonent bi salaa salaam witar na si juróomi rakkaa mu ne kon yonent bi nee na kon witaral si juróomi rakkaa soo ko mënul nga witar ci ñetti rakkaa soo ko mënul nga door a witar ci benn ndax al witru mooy tekki lu tóol rek fukk ak benn dafa tóol fukk ak ñett dafa tóol juróom dafa tóol ba tey tamit ñett dafa tóol kon nga defandoor ñetti rakkaa def ko benn sëlmal witar lañ koy tuddee nga def juróomi rakkaa muy benn sëlmal witar la nga def fukki rakkaa ak ñett def ko benn sëlmal witar la fukki rakkaa ak benn def ko benn sëlmal witar la waaye yii ma wax la nag dugul masa bu Malik daal lim xam ci witar benn rakkaa dong lay doon. abi ayub al ansaaru yi mun a yonum toog woon ne ko awtir bi xamsin fa in lam tastatia fa bi salaasin fa in lam tastatia fa bi waaxidatin. imaam Ahmad moo génnee hadis boobu. kon witara ngoog Tirmisi yu nee na solo nañ jële ci yonent bi ne witar fukki rakkaa ak ñett la fukk ak benn juróom-ñeent juróom-ñaar juróom-ñett benn kon juróom-ñaari façon yi lañ jëlee witar ci yonent bi jëlee nañ riwaaya bu ne fukki rakkaa ak benn la am riwaaya bu ne juróom-ñeent la am riwaaya bu ne juróom-ñaar la am riwaaya bu ne juróom la am riwaaya bu ne ñett la am riwaaya bu ne fukk ak ñett la am riwaaya bu ne benn la waaye Malik daal ak Abu Hanifa dafa ne witar benn rakkaa rek la mën a doon loolu la gëm te benn rakkaa ba balaa mën a wér ñaar a koy jiitu yu ñu tuddee safu mooy tekki lu tóllanti yàlla gëñ na ci safa ak witar moo tax mu ne wa safi wal watri wal layli ida yasri boo defee ñaari rakkaa nag mu tudd safa bu ko defee nga sëlmal door a indi beneen rakkaa moom kenn kese mu tudd witru ñaari rakkaa ya nag luñ cay jàng am na werante buy mazhabu Malik fatiha ngay jàng ca rakkaa bu njëkk ab safa ak sabbi isma rabbikal a'la rakkaa am ñaareel ba fatiha qul yal kafiruna buy witar nag nga jàng fatiha ak qul wallahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naasi boo demee nag Cheikh Omarul Fuutiyu yàlla yokk leeram dafa daan wax ne witar moom lim ciy def daal buy safa nga julli nga jàng ñaari fatiha ak suratul qadri buy witar tamit nga jàng fatiha nga jàng ñetti fatiha ak maanaam suratul qadri ba nag ca witar ya mën nga koo def benn suratul qadri ba nag ca safaaya kon nga def ko benn gannaaw ñaari fatiha waaye buy witar nga def ko ñaar gannaaw ñetti fatiha kon yooyu yëpp lu baax a baax la kon witara ngoog ak lañ cay jàng yow lii ma wax nag boo ko mënut loo man rek baax na loo man rek boo ko jullee ci witar baax na imaamu Malik Abu Hanifa nee na witar benn rakkaa lay doon ala kulli haal shafaa moo koy jiitu moom nag dafa tegtaloo xadiisu Ibnu Omar benn góor a ñëw ci yonent bi ne ko kayfa ta'muruna an nusalli bi layli qaal yusalli ahadukum masna fa ida xashiya subha salla wahidatan su ko defee kon nag lii la yonent bi waxoon Ibnu Omar mu ne génn góor a ñëw ci yonent bi ne ko loo ñuy digal ñu jullee ko ci guddi mu ne dee leen def ñaari rakkaa sëlmal boo demee ba ragal nag xaru fajar gi suba gi jot nag defal benn rakkaa nga witaree ko fa awtarta lahu ma qad salla min al-layli kon witar benn rakkaa la loolu mooy masabu imaamu Malik
loolu noonu la ko jàppee kon boo demee nag Ibnul Qayyim moom wax na ne rot na ci sunna bu wér a wér a wér ci witar juróomi rakkaa yuñ jokkale ak benn sëlmal juróomi rakkaa nga def door a sëlmal benn juróom-ñaar yuñ jokkale tamit ak benn sëlmal am na mu tegtaloo xadiisu Ummu Salmata bi mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daana witar juróom-ñaar rakkaa daana witar tamit ci juróomi rakkaa yoo xam ne du ko teqale ak sëlmal benn sëlmal rek ma cay am. kaana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yutiru bi 7 wa 50 laa yufassilu bi salaamin wala bi kalaamin imaam Ahmad imaamu Nasaayi moo solo xadis boobu. ba tey tamit fukki rakka ak ñett yi yonentu witaree na ko sayyidatuna Aïcha moo ko wax mun a yusalli bil layli salaasata ashara rakkaatan yutiru bi zalika bi 50 laa yajlisu illa fi aaxirihinna kooku tamit Buxaari yi wax na ko mun a yonentu daana naafila fukki rakkaa ak ñett mu door a def witar ci juróomi rakkaa buñ ba xam ne benn sëlmal lay doon ca bu mujj ba rek lay toog. witara ngoog waxoon naa la jàng ya sa bisma rabbikal a'la la moom la Maalik gëm ak qul yal kaafiruuna su ko defee tamit nag rakkaa witar ba nga jàng qul huwallaahu ak qul a'uuzu bi rabbil falaqi ak qul a'uuzu bi rabbin naasi. Maalik tamit nag loolu mu wax mi ngi ko jëlee ci xaddiisu imaam Ahmad ak imaamu Tirmisi yu ñoo solo loolu mu bokk ci xaddiisu sayyidatuna Aïcha yi mu ne yonent bi bu daan witar dafay jàng rakkaa bu njëkk sabbihisma bu ñaareel qul yal kaafiruuna bu ñetteel ba di witar qul wallaahu ak qul a'uuzu bi rabbin naasi. Aïchatu moo ko wax mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u fi rakkaati al ula sabbihisma rabbikal a'la wa fi thaniyati bi qul huwa ya ayyuhal kaafiruun wa fi thalithati bi qul huwa allahu ahad wa muawwadatayni axrajahu imaam Ahmad wa Tirmisi yu kon nag witara ngoog ak lu ci xaju witar nag léeg-léeg mën nañ ci xunóot mooy ñaan xunóot giñ xamoon ci suba buy mazhabu Malik xunóot ci suba rek lay doon gannaaw bi nga jàngee Fatiha ak saar ke ñaaleelu rakkaa ba njëkk ngay rukkoo boo ko fàttee ba rukkoo boo siggee mën nga ko faa def waaye boo demee ci masaahib yi nag dañ cee wuutee ku mel ni Abi Hanifa mazhabam dafay sunnaal di yoonal nañu xunóot tabaarakallaahu ci witar ci mbooleem xat mi yëpp witar boo julli rek nga xunóot buy Shaafi'i yu dafa ne nañ ko def ci genn wàllu weeru koor bu weeru koor demee ba am fukki fan ak juróom yi ya ca des nag julleegi witar goo julleeti nga def xunóot moom nga gis waa Màkkay def noona. am na ñu wax ne ci mazhabu Shaafi'i yu mën nañ koo def ki njëlbeenu weeru koor bu weeru koor yi commencé rek ñu commencé di xunóot waaye daal buy imaamu Malik daal moom xunóot daal fiñ ko xam miin ko fa mooy ñaareelu rakkaxab julleeg suba gannaaw Fatiha ja ak saarwa foofu lañ koy def. su ko defee kon am na yu ñu solo tamit jëlee ko ci Ali ibnu Abi Talib mu ne yonent bi daana ko ñaan ci witaram bu demaan ba julli witar jàng Fatiha ak saar ya ba pare daana ñaan lii allahumma inni a'udhu bi ridaka min suxtika wa a'udhu bi mu'afatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thanaan alayka anta kama athnayta ala nafsika lii yonent bi daana ko wax di ko jàng ci witar. su ko defee kon nag julleeg witarangoog nañ koy fonk am na doole lool moom witar moomu nag bu la faatee boroom xam-xam yi am na ñoo xam ne dañ ne sopp nañ nga fay ko. Malik dafa ne mën nañ koo fay feeg julleegoo suba feeg julleegoo suba rek fajar xar na julleegoo suba te yëg nga ne suba xaj na fi ñaar rakkaay fajar xaj fi safa xaj fi witar xaj fi te muxtaar ma du jeex kon jullil ñaar rakkaay safa def witar indi ñaar rakkaay fajar door a julli ñaar rakkaay suba. su la wóoree na nag ñetti rakkaa rek moo fi xaj muxtaar mi jeex jullil witar ca benn ba
nga julli ñaari rakkaa ya nga dëgg ci julli ca suba bàyyi ñaari rakkaay fajar ba jant bi yëkkati ko nga door di ko julli. su fekkee ne juróom rek a fi xaj jullil sa ñaari rakka sa witar julli ñaari rakkaay fajar door a julli ñaari rakkaa suba yi juróom ya jeex. buy juróom ñaar xaj na fa nag lépp ngay def ñaari rakkaay safa benn rakkaa witar ñaari rakkaa fajar ñaari rakkaa suba. lii mooy Malik loolu la gëm boo xasee julli suba nag dootoo fayati witar. Shaafi'i yu moom dafa ne julleegi witar lum yàgg-yàgg dañ koy fay mën nañ koo fay ci guddi gi mën nañ koo fay ci bëccëg bi. Abu Hanifa ne julleegi witar dañ koy fay ci lu duwut waxtu bëccëg guddi gi daal mën nañ ko cee fay waaye duñ ko fay bëccëg. ñi wax ne dañ koy fay ku mel ni imaamu Shaafi'i yu ku mel ni Abu Hanifa ñi ngi tegtaloo hadis boo xam ne imaamu Bayhaqi yu moo ko solo mu bokk ci hadis yi Abi Hurayra yonentu bi ne ida asbaha ahadukum walam yutir fal yutir képp ko xëy ci yéen te witaru toon rek mën naa witar. ak hadis bi nga xam ne Abu Daawuda solo na ko mu bokk ci hadisu Abi Saïd al-Xudri yi yonentu bi ne man naama an witrihi aw nasiyahu fal yusallihi ida zakarahu képp koo xam ne dafa nelaw wali si witaram yi daal mbaa mu fàtte ko na ko julli saa yu ko fàttali ko. lii mooy seen gis-gis moo tax ñuy fay witar ak li ci aju. Cheikh na Tidiane nag dafa jël bu imaamu Shaafi'i bi moom dafa recommandé ne nañuy fay witar. kon mu mel ni darsu bi tey witar la woon darsu bi tey julleeg baaw naan la woon ak jullig muurug jant ak jullig muurug weer waaye tamit darsu bi tey tamit naafilay coobare wi la yi nga xam ne ab jullit war na cee taxaw ndax mu mën a jàng ay farataam. su ko defee nag bu subaa boo ma toppee ci waxtu wi ma dugg ak yow nag ci naafilay guddi. naafila guddi dafa am doole te am na solo jullit bu nekk war na fexe rek guddi gi nag mu am lum ca sàkkal yàlla di ko julli naafile ko yàlla jaamoo ko waaye suba ci waxtu wi lay doon. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.